lañ ko daane ku ko défendre yaa ngi défendre lu bon ku ko taxawu yaa ngi taxawu ku bon. ay droit tey ñoom ñooy wax pour réew mi tàkk parce que jàpp nañ ni que yoon doxul ci kenn koo xam ni ñoom dañoo miser woon ci moom loolu mooy bi njëkk. beneen bi ci topp mooy procès njiitu Pastef bi jigéen moo jóg dem ni dañ koo sàkku ci lu dul coobareem mu porte plainte tribunal àtte procureur bi moo bind charge bi juge d'instruction moo def instruction bi àttekat bi àtte moom nee na jàppul viol waaye toroxal jigéen ak sàkku jigéen ak yàq jigéen ci lu dul coobareem ndax da nga koo ëpp alal da nga koo ëpp xel da nga koo ëpp possibilité la ko toppe ay nit yu jàng réew ay nit yu jàng droit ay nit yu xam nan la réew mi di doxee ay nit yoo xam ni xam seen xam-xam màcc na ci droit tey ñooy taxaw naan noo diw day dañ ko topp pour corruption à la jeunesse parce que tout simplement jàpp nga ni que yaa ngi wax ak ñu jàngul école jàpp nga ni que yaa ngi wax ak ñoo xam ni comprendre lañ mooy corruption de la jeunesse. corruption de la jeunesse bi nga xam ni article 318 ak 300 moo ko définir 324 wax daan yi ci am daf ni amul benn nit bu war a sàkku góor wala jigéen bu amul ñaar fukki at ak benn yàq ko ndax xaalis wala yàq ko ndax ay menaces wala yàq ko ndax da nga ko ëpp xel. tribunal waxul benn yoon ni que sequl ak moom tribunal waxul benn yoon ni que jëflantewul ak moom tribunal waxul benn yoon ni que amul firnde ni que jëflante am na. tribunal li mu wax mooy daf ni li ñoom ñaar li ñu séq mënu koo tuddee viol waaye tribunal jàpp na ni que séq na ak moom ci noo xam ni tegewul ci worma tegewul ci yoon. bu fekkee nag ni que réew mi ay kilifa diine aada politique ñoo dajaloo di xeex ba droit boobu ñu def ko ci képp ku amoon njaboot kontaan ci parce que jàpp nga ni que nit warulaa ëpp xaalis jaay la xaalis ba tëdd jigéen nit warulaa ëpp xel ba ba egg ak jigéen foo xam ni xaalis la ko jaay mais loolu ñun indi wuñ ko fi loolu ci code pénal la nekk juge bi deful lu dul requalifier nag juge moo ci am droit procureur day chargé juge d'instruction enquête attekat bi day xool li mu méngoo ak ci code pénal waxul benn yoon ni ko deful dara waxul benn yoon ni ko tëddeewul ndaw si waxul benn yoon ni ko séqul ak ndaw si li mu wax mooy séq nañ mais tuddeewu ko viol corruption la ko mën a jàppe ci loolu lañ ko daane ku ko défendre yaa ngi défendre lu bon ku ko taxawu yaa ngi taxawu ku bon ku koy jàppale defe ni que dafay pour mu jël réew mi la ñàkk a bokkam ci élection yi jógewul ci procès bi mi ngi jógee ci procès man ak moom mu tuumaal ma yéen ñëpp ngeen doon ci seede la mu doon wax dara amu ci ku koy jàppale te naan yàlla xamal ni que tribunal nee na defati na lu bon loo xam ni méngoowul ak diine méngoowul ak aada méngoowul ak suñ jikko ju baax na Sénégalais yi delloo ci seen xel manifestation yii di am ku yaakaar ni que ay nitam rek ñoo koy def yaa ngi nax sa bopp ay nitam daw nañ ñi doon wax ak seen tur ñëpp daw nañ laqatu nañ gisatu leen ci kenn ay wëyu ak ay yeneen nit yuñ dugal ci réew mi ñoo fi nekk di lëmbe police dina taxaw waaye yéen ndawu Sénégal yi nga xam ni bu ngeen déggee dara dem seetaan yi wala bu benn groupe ñëwee dajji Auchan ngeen dem xam leen ni que ñooñu bari na ci ñoom ñoo xam ne dañoo yor ngànnaay et jéemuñu lu dul faat ci benn nit wala ñaari nit pour ñu ne ko police wala état du Sénégal moo leen faat foofu la réew mi toll. ndaw yi Sénégal yëpp nañ jël seen responsabilité quartier bu nekk na organisé wu na ASC yi jóg taxaw lépp lu ngeen gis lu normalul loo xam ne ku fa dëkkul woon wala ku fa nekk na ko signaler police dina ko toppatoo ku ñëw di lakk seen koñ ngeen am ful lay taxaw bu ngeen taxawee dinañ fa fekk
ku ni da ngay jàppale réew mi commencé foofu organiser ndaw quartier bi bu kenn nangu ay samba booy parce que ay agression la ay sénégalais yu am seen boutique la ñuy fekk ñu dajji leen ay sénégalais yu am seen commerce dañuy fekk ñu dajji leen ay banques yu ay sénégalais denc seen xaalis dañuy fekk ñu dajji leen ay station essence yoo xam ni ñun ñëpp fay jënd essence moom la ñuy toj leneen li ñu yàq ci réew mi ñooñu visée politique lañ amoon parce que jàpp nañ ni que waa ji warul am bilan jàpp nañ ni que terre bi tant que ñu ngi koy tudd moom mooy féete kaw terre bi Macky Sall jëlu ko ñi nekk ci gouvernement am jëluñu ko ay sénégalais ñoo koy jëlee ñi lakk teeru Tëngéej bi lor ngeen leen. li ci gën a metti mooy dañoo toog di seetaan parce que ñenn ñi dañoo ragal parce que ñenn ñi dañuy bañ ñu saaga leen parce que ñenn ñi dañuy bañ ñu xas leen ñi doon xastee ka saaga daw nañ. du ngeen leen gis fenn fépp fu ngeen leen gis boole leen parce que ñoom ñoo déclenché affaire bi ba pare ku ci nekk daw uti foo nëbbatu amu ci kenn ku nekk këram kenn buñ dee seet ku noonoo Sénégal ñooñu ñoo noonoo Sénégal buñ dee seet ñi bañ Sénégal ñooñu ñoo bañ Sénégal buñ dee seet ñi bëggul lu baax ñooñu ñoo bëggul lu baax parce que ñooñu ñoo fekk ay étudiants université ñu dem jëli yeneen nit en complicité ak lu ndaw ci ay étudiants yëpp toog di seetaan xam ni que am na tey ñu fi fanaan si boolewuñu leen wanewuñu leen ñu xëy ñooñu taal faculté de droit taal faculté de sciences taal faculté d'odontologie tey tëj nañ campus bi ñoom dem nañ seen yoon am na ñun ci jàpp waaye tey benn étudiant mënatul continuer jàngam ci étudiant boo xam ne jàngoon nga ba pare sa pratiquement sa année ci étudiant boo xam ne ay 2 mois d'étude moo la desee woon nga def sa examen seetaan bu ñu seetaan ñun jël fukk ak juróomi samba booy yeneen étudiant fat leen police xam na mi ngi def liggéeyam am na ñu ñuy jàpp et defe naa ci fan yu néew ministre de l'intérieur dina ñëw wax ñiñ jàpp fan lañ leen jàppe lan lañ leen jàppe ak lan lañ yor na Sénégalais bu nekk jël responsabilité na kilifa kër yi jël seeni responsabilité na kilifa diine yi jël seeni responsabilité du am yox-yoxi du am marche arrière du am dellu gannaaw l'État fera face mais les populations doivent aider ku nekk na dellu pañam jarul toog ci siège bi jarul toog feneen responsable politique yi dellu leen ngeen dimbali seen ASC yi organisation de jeunes yi organisation de famille ñu ku mënul génn bañ ñu taal sa koñ nga organiser wu loo gis ci lu leerul nga wax ko na commerçant yi organiser wu défendre seen boutique na transporteurs yi organiser wu défendre seen liggéeyukaay na station d'essence ñi investir seen xaalis nañ organiser wu képp ku gis lu yanul maanaa nga boole ko mais ñu bàyyi masla bi parce que ñun certes dëgg la suñu aada ak suñu cosaan daf ñu may ni que boo gisee doxandéem bu ñëw ci koñ bi di nga gis maire bu ko tibbal añ di nga gis maire bu ko tibbal reer mais xamoo lan la fiy def si tey ñu mel noonu ñooy dugg yor arme à feu bu manifestation amee ñu tiire politiciens yi leen fi dugal ca daw dem toog di bind Twitter naan CPI nombre de morts nombre de kii mais ñoom ñoo leen rey keneen reyu leen ñoom ñoo leen rey ñi yeroon ay compte influenceur ñoom ñëpp ñu terroriser leen ku ko jóg naan woyi j'appelle xaw ma freedom Sénégal dara amu fi Sénégal ay bandi ñoo ko bëgg a taal Sénégal ay nit yu armé ñoo jóge feneen tey bëgg fi dugg Sénégal tey ñun ñëpp tey la ñu war a gën a booloo baax na nag ñu fàttali ni que ñun mosuñoo xeexee yenn yi mosuñoo am problème mu waaso mosuñoo am problème mu diine mosuñoo am problème mu kii fii la dëkk kee fee la dëkk mosuñoo am problème mu kii tukulóor la kii séeréer la kii joolaa la parce que yàlla ci suturaam moo ñu ko régleel et mi ngi koy jaarale ci ay kilifa diine yu fi nekkoon maam borom Touba dafa takkoon ay soxna ci kër yu bari kër yam jotut a takk mu may fa ay doomam donn loolu def ko tey boo seetee murit tarixa yi lépp nga fay ethnie yëpp nga fay fekk boo demee ci maam Seydi Hadji Malick noonu la def takk ci kër yeneen
jël ay doomam maye feneen loolu lépp moo indi tey suñu jaxasoo ba tey ñu mën a nekk Sénégal waay ku bëgg réew mi da ngay ngem bu dem élection ku bëgg a bokk élection da nga war a wàccoo ak charte réew mi mais ku defee ni ci ñëw taal fitna indi say influenceur sa fukki nit nekk bitim réew dinaan nooy dëkk baa ngi tàkk li ci ëpp ay manipulation li ci ëpp ay manipulation firnde bi mooy man maa ngi nii toog du maa ngi nii toog lan ngeen déggul ci man suba ba ngoon jot dañuy wax lu dul dëgg suba ba ngoon jot dañuy wax lu dul dëgg suba ba ngoon jot dañuy manipuler suba ba ngoon jot defuñu lu dul yéem a yee fitna na réew mi yëpp xam ni société civile boobu naan ay non dañ koy discuter kenn du discuter ñooñu di wax loolu noonu ay ennemis Sénégal lañ na ñëpp xam ni que influenceurs yii ñuy wax ci télé yi te ñi ci dëkk fii nii ku ngeen ci gis xam leen ni que ennemi Sénégal la képp kuy woote pour ñu taal réew mi jàppale ni que ennemi Sénégal. Ils ont réussi un taux de recouvrement plus que satisfaisant. Et que les avocats qui en avaient dû passer